monoko dedet benk ñank ci am waxu ko ko mo leer tass rek la yaakaar mo ay ah mo dem dajé waju mel ina man leg il man manti mom teeku manti mom teeku leg bam aksir ba nak ay ibra ah xam nga fofu la ma neem leg bam aji sir ba ñibisi yaaji nako mba aju mba tass mba tassu sir bi monoko dedet yaay da ko man ne bam ne da ko aj la xam ni ci ba am na da ko waron niko bul tass bul aj politik bu ko defé dina mucc ci ibrahim bobu garam la ah wa ibrahim ibrahim kay bobu mum neex na lool may xamna li ma do li benen ibrahim fay nañ ko dofo ibrahim na la xol ibrahim am lo ci wax ki lebal ma dow li ma benen yottam na bi neex na trop fa yu way ki da xana ma ñew ngor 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 wa ngor ak ndew ndew da amante ngor de nga ñu mu nekk ofaram légi nak de nga ngor di wor dekk bi ndew ndam ndew nangam légi mujj nak mbokk ndew and ak ndew fek ngor ci de nga ci tole ndew ni ko ngor sama deb bi ngay dakk wor dekk bi nan ndew nangam yak sama deb bu jarutuma ñaari deerem ah munu ko waxal kéro jang yi amul amul nak yow amu fa ñaar munu ko ñaar yoy dong dafa tax ñi wax lolu jarul biir lolu taxul ma biir munu ko kéro kéro ngomar la amu yow ñaar munu ko ñaar yeke dafa tax ñi wax biir munu kéro ba mu doof di cital amu ñaar munu ko ñaar taxul ñi wax biir rek di gaju doof mbé ta ah munu wa munu ko nopi sa ñaar ñaar yi bari na atu ñoon bo fi ñu way cheikh dina ma jaar illa illa wal limu do ni yow sofi ya dañuy waxtan lu fi jarre bay xaqata di dalu ci lal bi ni ma fon ko yow yow sofi do xana xamo sa bop xol nga sa bop ci kaw ba su suuf ngay invite sa bop ci ki ha ma nga la def mo non lebal retan ba dalu ci blal ma yam lo dama dekk ak samay naw la fi yow war nga xam sa bop bu bax nak de nga lama la yegal tibla jaara ni nga damay ma dox yow gaaw ipa da ko do lebal rek xamane ko day nak xamane mané la di mala lor yeb da nga may ma dox mon dieu yow ki def ma do lebal rek le yow man mi sax dama xam le ha le bi ci jamono sunu mami mama ti la won nga nan ma ibra def ma do lebal yow nga juddo ci tax yow ci tax ma wax nga nan ma ay le gis nga buma fonto de fofu rek la yam nak yow da nga wara xam sa gëdde bu baax yow ibaay dox ma rek dox ma sofi kasse ya li pour lan la mané teyel kasse bi man maruma teyel ubil xel li jox ko gawal nanal mu re sa jam nanal muy jël jaara ni delo ci ko waye li muy len xolal ni rek nga wara defante mom ci biir kër gi diko yoni muy dem ak ñew waro ko doye lenen lu diko yoni mom yu ki sa papa ni jaayam la yaay bu sa papa doone ni jaayam la yow xama sa bop yow yow da nga bëgg wacce sa bop yeegal ba yow mo yow gama bëgg nga xam yaay kan waaw man may sa yaay bon alors les gars yaman parfait bu directeur ñëwé ngeen ni ko mo sama doom dafa fièvre dañ ma wo légui ni ma dafa fièvre il faut mu yow ko état ah ouais vraiment oh le bla c'est assez sérieux quand même voilà bu ñëwé ngeen tagul mako ok je t'appelle tout à l'heure merci ok yo lay réni Etienne j'en suis sûr et certain tu que son bobu diko ci bureau bi souvent moko téléphoner. Parce que là, je suis rentré, je l'ai trouvé en train de téléphoner. Mu jog né écoutez, sou madame da ba fièvre, mais ay alibi la, tu sais. Yow Etienne mi dina tafantou la yo fièvre domam ak out ñaare. Wa yow xex so karam bi bamuy wax. Me
puis je sais que xalé be ko wo yow sax ñëmé wo fi nek ba Étienne mi di tak ñaarël té yow takko jabar lool mom xana ñëmé wo ko way ma bëgg lang nak yow tam lang jeex jaagal jaagari woné sama bop nak yow tamit hein man lén na bo takké jabar man ngay may ñëkke do tak jabar nak non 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 écoutez tu vas mettre ah non non dégluma rek mais parce que yow dara umplu ci biir yow suma vie dama la ubé dama la ubil lepp parce que tu es comme une sœur mais xam nga ni man duma tak jabar du yobu suma kër muy sonal suma yaay man c'est ça mon problème bu go deug deug yama da ngay tak jabar nga am dom ñu fen la dimbali yow lan la seul leena wala man leena yow tax bu go deug deug te bo jugé di wax nit ñi deug fatou dama takku kon bok amna luy ñuul ci soow mi eh xol ma fi eh buma la non lan moy ñuul ci soow mi somi da wex ta buma la yani buma la lan da buma la lu tax dedet ya ye final man dina wax sa directeur lu sage ñu non man ma ko non sama bureau mu jeex dama son man ma koy wax baay ma liggey sama yow mënutuma bëgg yow bureau waaw dok mo yeen dok amna lu ñuul ci somi mais somi dafa wex ta la dara ñuul ci de ya ci dess de man deng li ma lay wax mais qu'est-ce que c'est que ça wooti nga ñu dé sa papa mom xam nga ko dafa ñakk sax fi lañuy fekk dakar ni man xajuma ci gatché dé bari na wax nak ta ñëmé na wax way bëgguma gatché sama fi dalu mat yo xam nga suma leen wowe fi dama xam né sama papa lañ fi fekk motax nak suma démé bay wote bi dama xam né yeen ñaar yeené samay doomu nday motax ma yakar ne lepp luma am luma metti rek yeen ñaar la wara wo parce dafa am luma setlu luma jaaxal lool muy sama yaay ak sam papa heure bu ñuy waxtaan rek li la koy wax ibla bu lere yaaru kaw kaw sofi mi nakaru lo juddo fi la yoro mag ba toll ni mu toll mo no fexé ba mu doon kaw kaw jaaram yow benn dom nga mi señ na fa nga ni jaaram ni sofi sa yaay suñu yaay la ñu ñëpp mais man je vois pas où est la différence entre gonek tax ak gonek kaw ñun buñu fataliko fan lañu soxé ko suñuy mam mais y a pas de différence yi amna différence mom kaw kaw mom ak boy dakar duñu mësa yam ci adina yow nak yow lay waxal li ngay ñak fayda na nga xolé bañu mayré ibra deng ibra mu daf mom kaw kaw bob xolé bañ may la ko nga set bo baye ko yek kula ni seyel ak momit waxul dekk ma su don mom la boy dakar lay seyel taman mi kuma xol xamne duma morom kaw ko yow de wax nga deug man bu don man la duma ci tamu kaw ko ak boy dakar motax boy dakar yi di len def liñ len di def rek dina la wax lu tuti lu bari wul yow da nga xamul sa bop nak bu don yow nga sey nga koy digal mom bu mu sey pour la kon yow do xarit yow andando kesse nga te yow gis na yow bo deglo ki deglul ki rek ba perte bu perte lestek dama bëgg nga dëgluma may ma ngay mbep mbep melni ku wonu seku lay la dina mbep mbep nak yow mi nga xamni seku yow dafa melni doomu seku nga yow mi nga xamni fo tollu mbep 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 bo joge melni biram baf la ma tamon dam yow ken demul nga dé dafa doy dafa doy gis nga yow nak nga fay to façon bi da mi ngi ko tam dama ci bëgguma way manit bëgguma la doyna saytane am nga li da ngeen ko tam fuñu tok rek fu ngeen jaar gene sa ñaari jikko yi li mo bon ni ngeen mel ki hypocrite la way da xam nga ñu def dama ma yalla ko def buguma nit ko hypocrite gis nga da nga baye man dara neex ma deug la bobu legi ya ngi liggey alhamdullilah sabt tane fam luma bëggu ñu waxtaan muy lu tout rek ma bëgg ci am firnde leer ba nga nekk dekk ba amul won kenn ko xamantene ki mayon ko ko xel wala nga bayyi xel ci mom wala nga don ko labat ci bir soxna lu jëm ci man soxna ma ah deug sa fam ndjay mu sa nek sa xel ay sa ndjay bok ak sey ndek bay bu ñaan soxna de am man ma wara taxaw ñaan ko su def de am ma ci wara def ba mu mat su bo mat de am ma kay jital andi jox la lol la war lon tek yow tay nak sa xalaat mom jëm ci jabar lan la la jox ah ndjay wax deug yalla jabar mom xalaatako mako def mako don xalaat xana dama lay ki rek dem jëm dem dekk baak
bu nekké sa xel waaw wa xam nga digënté doomi nijaay ak doomi badjan sophie mi sa doomi nijaay yow doomi badjan am nga bu amul ben lim lam amul wérante sophie mi la la bëgg may nak li ya nijaay ko ak sophie ko am dakaro len nijaay ta man ko kaw gala ne yow la man ak dakaro ko nak kaw nan la jigen jigen nak la jigen fu mu meuna ne goor ko yow jigen fu mu meuna ne goor ko yif bayel di ma wax waxu kaw ga ñan ne ja kaw ga buñu ëppul xel ñi ne fi ñi nek fi mu ñu leen ëpp xel man sufi la lay jox soxna lool mom boye bo bo tedde ne la wax ah lool rek ma leen ko jaaxal li ma la wax mané jarta wakatu te nga bayyi ci jikko yi yow dal sa way boye bo bo tedde ne la wax ma la wara wutali soxna sufi sa doom ni jaay dama la kay jox sox ko kay bo tedde ne la wax ah kon leer ka def lu baax sufi de ya ko wara yow ah haa xana boko bañatul waru la mëna bañ ah bañ ay mo kay ga galla kor kay ci mom la ko don xalaté yalla ba man ne yalla naka yalla motali rek amin amin may ñu dal ak fekke amin ba bis ba amin inshallah te duma kay def du yag ah kay bu ci negge ni ko ta bu so leer inshallah rabbi da na nga def na mako waxe ay bu so leer ay inshallah ay sa da ah lol day hay wala de yow ay jël sa doom ni day dem mo waccu nga yalla wala nga la jay kay la xal lek ba no la xor na kay koy wax ba jere jef lol dal la de won na la wo ñu waxtane ko waaw kon bu amé yitté man nga ci ma ngi delu ci ci plan wax ba boko gisé sax man nga ko ci juñu togn ko ngeen waxtan ji ko ke ni day ke da japp ci le rek inshallah ci téna ñata ci wër wi té mo lu xewati dédé dama la lacc rek té la le 28 cocktail le 28 wa té salaire bango xara ma jox tok miri di ñi ngi ñu tok fi lé dañ wax man ñi bama net dañ wax tam lo bëgg waxati ñi wal tok fi rek ma jakarlo dédé fi wal fi la gëna mëna jakarlo ak yow yama xawma kañ la gëjë laal sa pension papa yaman li neex na lool waye amna leneen luma ko dakk lool la la yaay jëre jëf doom fi mu ne ni yaman li ma bëgg leen rek ndax defal nga ma lepp ci sama adina mais dama bëgg nga tak jabar indi ci kër dina may wéte deet yama so defé ni yobou suma fiddi may sa yaay waxma budé fébar daf la dab nga waxma ak lu munti don rek waxma dëd yaay daral yalla sédé na né du lolu yépp alhamdullilah xam nga yaay dama xam né jigen fu muy sey dina fa togn wala ñu togn ko té yaay da nga sori ci man ba bëgguma kenn wërante ak yow ay suma sañoon wax joju dañ koy bayyi feulé denk ha yamar dama né man ci jamono ci ma toll gisuma lenn luma wara mëna naqareti gis nga kuy dund ci adina té amo naqal non yaay gis nga li nga wax yépp dëgg la yaay mais man lima bëgg tay bu la dara na ci xam nga tay neex na mais bës bu ci duggé xam na mbirum jigen yaay dina ñew dem ndax lepp lo xamne daf ma bëgg sét
pousse mo fele rek xaw nek ci ginaaw anduma ci ya may rero man ak yow rek yaay yama man ak yaay bay nonu do bay man suma chambre yaay bay nonu rek bay nonu waaw ni bëgg waaru suma benn bi ma am mu bëgg ma lool ma bëgg ko lool mu defal ma lepp ci adina bayiwul len waye li ma bëgg ci sama xol diko dundu te yeksegul muy jabar fi ci biir kër gi di daago ak ay domam mu bëgg mako xagn